Sénégalais mo gëna mëna woté patriote ak bëgg sa réew pourtant ñu ci bëri nay nañu consommer local du ci lekk du ci solo li ngay jéggane sa réew dem diko wuti fenen am nga fi lu ko gëna yiw gën ko dakk ko ci say suufu bëtt kon lan rek mo mëna expliquer sa choix.